coupé nañ dañoo coupé bu ndaya man gisuma fi live bu dee am na ko am lien bi dama ko yónnee sama WhatsApp ok am na ku ma ko yónnee WhatsApp c'est bon ah ouais compte bi la kii kan la ni Ndeya Boote waaye Ndole gis nga alal du faj dee gàcce lay faj waa taxawal ma expliquer rek xam nga dañuy waxtaan ñun jaay bi ñuy jaayal Ndeya bagage am yi arrangé wuñu bëgguñu ko gënaluñu parce que ku ci nekk am nga li nga war a def mais tey bu ñu jaayul somme bi dafa conséquent sénégalais yi bëgg nañ mais amuñu nañ waxtaan wax dëgg sa la nañu waxtaan rek ku ci nekk dañu waxtaan rek parce que ku ci nekk lii gënalul la Ambathio bu ko jaayul lañu koy fayalee ah wax dëgg yàlla xaalis de man passé nii dañ koy responsabilité man passé nii def naa demande merci beaucoup asalaamaaleykum maaleykum salaam xaaral maa leen di siyaar dafa poñe dafa kii ba pare xaaral Californie waaw maman nagam Khalid nuyu naa la yaa ngi si ñu jàmm ngi lay fay yaa ngi si jàmm alhamdulilah waaw léegi man defoon naa kañot Californie nee na defoon na kañot mam baasi wuyu waaw def nañu cagnotte fii sénégalais yi woo nañ leen am nañu fii 1,142,000 si Wave bi Orange Money bi am na 56,000 loolu mooy presque 1,200,000 bu ma juumul léegi man may naa ko 50,000 mooy sama participation bu ko defee muy presque 1,250,000 léegi nii boo joxee sa numéro Wave ma envoyé la 1,142,000 yi mu ngi ci Wave waaw bu dee am leen foofu kii waaw jox ma numéro bam Wave ma envoyé la inshallah non ñoo ko bokk loolu du problème léegi kii nu mu tuddati bagage yi yéen may dégg bagage yi xool leen kan moo soxla ci Sénégal bagage ngeen tamit bañ ko wanteer léegi bu dee bagage yi am na ñuy fay prix bon moom bu leen tamit jaay bu ko defee man ni ma defee kañot tey ñoom 1 million keneen nit mën na taal wala yéen nii ngeen toogee noonu mën ngeen def kañot mën ngeen ne sénégalais lu waaye am te yàlla tax bu ko defee sénégalais yi ñu nekkee noonu 30,000 personnes ku ne bu dugalee 100 francs 200 loolu day nekk ay millions bu ko defee bu ñu demee suba jox leen ko avance lu si des li gaay dàqante ba moom muy génnaat di kii bu ko defee mu ngi noonu quoi bu ngeen ko songoo daal fu mu ne ni daal buñ ko nit ñi songooyee lépp dina baax incha allah. maman ana maman. 500,000 la ko jëndee maman day wax téléphone. Lipson nee na tutu astu woote na Lipson nee na tutu astu woote na nee na mu ngi bind chèque pour mu ñëw fi tutu astu. allo. waaw. kii tamit ne woon na dina joxe 500,000 nu mu tuddati Jojo Golo. 500,000 ak exeegul. waaw pour nañ ne exeegul rek parce que tamit lu ne tamit faaw muy leer. waaw. xaaral ma xool King Saliou bu ma ko jotee en direct nii ñu ñaan ko lu mu may baax. xoolal Amina Poté moo joxe lii. Amina Poté lu mu jote ñaata. moo joxe 500,000. waaw sant nañ ko gërëm nañ ko yàlla na ko yàlla defal jàmm. 500,000 mu ngi nii. waaw bu ngeen ko jàppee nii daal képp koo xamante ni xam ngeen ko ngeen ñaan ko rek te yàlla tax bu ko defee inshallah même bu mais Californie am na ñu teggil. waaw ñu teggil. am na ñu teggil ñu yor xaalisu natt bi. waaw ñi mu teggil ñooñu lim leen seen tur ñun ñu live loolu. mais ñu siiw lañ ay célébrité lañ. man wax nañ ma ko sànq. may la ma tuuti. yéen ñi nga xamante ni. Ndeya xaar la ma tuuti. may la ma tuuti nit ñi déglu ma. ñoo ngi lay déglu. dama ne yéen ñi toog ci live bi. yëgal nañ ma que Ndeya am na nit yu am tur yu mu lebal xaalis ak ñu mu teggil. Californie donc pour ma am confirmation dama woo Diva woo woon kee mu ne ma nañu xaar man duma xaar parce que nit mënul nekk situation ngeen teggi ba pare du ngeen nat ak ñi mu lebaloon xam ngeen seen bopp
dëkk bi neexul sama bopp moom la gënal du bañ naa la lijjanti leen xaalis bi sinon dinañ leen fi taf kuñ fi taf tamit yaa tooñ. dëgg la. waaw mu toll nii yéen ñi mu lebaloon yéen ñi mu kii yëpp na ku ne joxe. waaw kay waaw. waaw léegi xaar ma xool suñ fayu fii 2 jours. ñu def leen parce que ñu bàyyi doomu jàmm jëf ñu jàllale ko suñ fayu ñu def leen. léegi xaaral ma woo King Saliou bu dee jot naa ko moom it dina ko may dara. te yàlla koo war a dugg nag. waaw léegi képp koo xamante ni nit ku baax nga rek defal te yàlla tax. waaw King Saliou maa ngi koy bu dee mu ngi en ligne dina jël te bu jëlee dina def dara incha allah te yàlla rek a tax. yàgg na ko defal jigéen. ñoo ngi koy xaar. waaw léegi ñeneen ñëpp incha allah na ku ne joxe rek bu neexee suñu borom même bu mosul. kon jaay bi nañ xaar tuuti yéen ñiy jënd. non jaay bi bu leen yàqamteegum yéen seen bopp foofu. xaara tuuti xaara léegi xoola. waaw léegi Diva sa numéro bi am na Wave. waa jëlal léegi fii am na 1.142.000 bu nekk sama Wave léegi damaa bëggoon jël 1.142.000 yónnee la ko sa Wave bu ko defee ñii toog ci live bi ma joxe sama numéro Wave 121 30 24 ngeen def rek te yàlla tax ku am 100 francs ku am 200 même ñii nekk foofu seen live bi di seetaan buñ ko dajalee rek mën nañ amaat beneen 1 million wala benn 1.500.000 loolu yëpp buñ ko dajalee dina doon dara. dëgg la. waaw léegi maa ngi lay yónnee sa Wave fii. andi mu sax ma jox la benn numéro. waaw bi ni ma sama WhatsApp mais jëlal 527. 77 waaw xaara 527 500. 27. waaw. 25 39. 25 39. waaw. ok. waaw maa ngi koy message rek. daa leen numéro 527 bi. Wally Seck ñoo ngi lay woo xale yee la bind de. Benis Ndour ñoo ngi lay woo ma Yacine may sa biige maar. ok léegi Diva. waaw. maa ngi yónnee foofu 1.135.000. 1.100.000. 130 oh xaaral désolé. dafa kii de dafa plafonné. dafa plafonné. waaw dafa plafonné. 527 bi nañ ma ko jox. dafa plafonné. xaaral tuuti bala maa jóg Californie ma jox la ko chéri. nee ki toog fii bu jox ma 527 bi. nee nañ dafa plafonné. man sama numéro yëpp a plafonné numéro bee rek laa ko mën a jox. 77. waaw 473. waaw. 35. 35. waaw. 48. 473. 35 48 Mbathio Ndiaye. Mbathio naka mu. sant ni numéro kii bi ñaata 35 ñaata. 35 ñaata. 73 xam nga kii joxe numéro bi da ngay jege nii kii koy laaj. 473. ma bind ko ni. waaw. 35. 48. ok léegi foofu xaaral ma yónnee ko 1.135.000. Benis Ndour ñoo ngi lay woo. ok bind naa ko noonu xoolal Diba Saliou Deko bi moo ko bind noonu. ok léegi yónnee naa ko 1.140.000 mais day jot 1.135.000. waaw fere bi 5000 la. ok léegi Wave bi fu mu toll nii 3000 francs moo si des yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seen live bi. waaw numéro Wave bi 77 121 30 24 ku am 100 francs ku am. 77 121 30 24. waaw. waxal foofu képp ku bëgg a envoyé Wave na yónnee 77 121 30 24 sama numéro sama tur Kalidou. 77 121. 30 24. 30 24 mën ngeen ci yónnee. 77. 121 30 24. 121 30 24 ngeen yónnee foofu. Californie lu mu ci jot dina ko dugal. dugal na 1 million Kalidou Sall moo nekk si tur bi. Kalidou Sall. waaw del wax numéro bi pour ñi nekk seen live bi foofu quoi bu ko defee mu ngi noonu ñoom ñu ngi commencé yónnee jërëjëf ñu ngi yónnee ay 1000 francs ay téeméer. léegi yaa ñaata personne seen live xaaral ma xool. jërëjëf Californie yal na la yàlla fay. non lii du dara ñoo ko bokk. yal na la yàlla fay. non lii du dara. demal place tutu nga ñëw. ok. waaw merci beaucoup. Californie yal na la yàlla fay. yéen ñëpp yal na leen yàlla fay yéen ñëpp. non lii léegi lu ngeen yéen a am ko rek moom. mën ngeen ko dugal ci live bi avant ñoo jaay. ñu xool lu ñu sénégalais di dimbalee ba pare. bu gars yi bu ñëpp defee dara rek fu mu toll nii yéen
Ten live y a 36 000 personnes. 36 000 personnes nit bu ne bu dugalee 200 francs 300 400 500 ay millions lay doon jàpp leen ci rek te yàlla tax numéro bi 77 121 30 24 77 121 30 24 Kalidou. Kalidou moo ci nekk. Kalidou Sall moo nekk ci numéro wave bi 77 121 30 24. waaw mu koy léegi rek am nañu 100 000 dugg na presque. jërë ngeen jëf continuer leen di dugal ñu ngi ci 125 000. merci beaucoup dugal leen gis ngeen ko mu ngi wàcc. Kalidou 1 million 100 1 million 100 ak lan. gis ngeen fii non fii lu bees la nit ñee ngi dugal. léegi bu sànq bi jox naa leen 1 million 135 000 yéen jox naa leen 1 million 200 000 dugg na waaw. gis ngeen jàppee leen ko nii. 77 121 30 24. léegi nee fee na ma wooteel numéro B ndax gis na capture pour ñu wane ko fii numéro B bi ñu dugal. si jot na 1 million 135 000 foofu. d'accord. léegi Orange Money. yàlla leen yàlla fay. waaw nii buñ ko defee rek incha allah. bu ngi yàlla noonu leen yàlla fay. Kaliphone lii sax moo gën ndax suñ ko jaayalee bagage am. waaw su génnee du am lum liggéey. mu ngi noonu gis ngeen mu ngi nii yàlla bu sama wéer bi plafonné ma nit nag parce que sànq jël naa fi de presque 1 million ak 2 millions la ñu yem par jour. yàlla leen yàlla fay léegi lii dugal buñ ko leen defee tey def ko suba rek incha allah def ko tey si guddi. dëgg la. dinañu am dara mu ngi nii gis ngeen. jërëjëf xaalis léegi ñu egg 1 million. dugal leen 77 121 30 24. Kaliphone moo ci nekk yàlla bu plafonné nag. Kalidou Sall moo ci nekk. Kalidou Sall 77 121 30 24 balaa gars yi di ma scanner. 77 121 30 24. gis ngeen mu ngi dugg presque am nañ 600 000. 77 121 30 24 77 121 Kalidou Sall 30 ngeen ciy 24 Kalidou Sall. ñu jàppale ko. léegi man bu ma plafonné da ngeen di wut foofu beneen numéro bu am wéef ñu joxe numéro boobu comme ça kooku tamit. d'accord. parce que xam naa luy des ma plafonné bëreetul parce que par jour 2 millions nga am droit jël. d'accord. 2 millions euros yàlla la yàlla fay. parce que damay bañ gars yi capture ma. 2 millions nga am droit jël sànq jot naa 1 million ak lu teg damay bañ mu plafonné. oh là là est-ce que plafonné wul. xoolal na plafonné ban numéro lañ mën a joxe waat fii. léegi xoolal foofu bu plafonné rek ma jox leen ici parce que. ban numéro lañ mën a joxe waat fii. amoo rek. Baba baal ma dem maa ngi lay yónni jox ma téléphone bee di santé. Baba maa ngi lay man sama numéro yëpp day plafonné parce que sànq comme jot naa 1 million ak lu teg oh là là. moo yow bu ñuy woote rek. yaay faat seelkat bu meilleur bi. yaay faal seetkat bu meilleur bi. yàlla bu ñu plafonné rek. allo yaay faal yóbbu leen plafond yi de leen ko ëppal 2 millions nag wéev. sama waa ji ci loo nekk. yàlla bu mu plafonné. maa ngi sant Serigne Sall bu baax naka am nañu presque 1 million. ak sànq 1 million bi presque am nañ 2 millions ak lu teg. continué leen gis ngeen ñu ngi ci 1 million. 1 million dugal ko ci numéro Kaliphone bi yaay faat seelkat yaay faal. 77 121 30 24. yaay faal. 77 121 30 24 77 121.